depuis commencement bi maanaam fexe ba jël projet bi yóbbu ko au pouvoir tey réussir nañ ko mais ma bëggoon avant tout ñu gërëm ki nga xamante ne moom mooy président Ousmane Sonko parce que mun naa ne lii yëpp su amee tey yàlla ak kan la yàlla ak président Ousmane Sonko la mu doon koo xamante ne ku ñu war a sargal la mu doon nit koo xamante ne nit ku am grandeur la mu doon nit koo xamante ne non seulement nekkul boppam kese lay xalaat mais mu doon nit ku gëm yàlla moo tax victoire bii nii victoire am la moom mi nga xamante ne mooy président Ousmane Sonko ñun ñëpp tey jii nii dañu waroon génn wëyal ko su ko jaree yuuxul ko parce que moom wan na Sénégalais yëpp wan àdduna ne réewam jaral na ko lu nekk te amoon na possibilité yëpp mais modeste bi nga xamante ne moom am na ko mu gëm ni li nga xamante ne yàlla defal na ko du kenn parce que su ko neexoon tey président Ousmane Sonko nu ko neex mel ñun dañ ko ciy fekk si tey su ko neexoon beew su ko neexoon rëy nu ko neex su ko neexoon mu mel ko ñun dañ ko ciy fekk parce que yàlla def na ñu nuñ ko bëggal suñu bopp ba pare wóolu ko mais malgré pouvoir bi nga xamante ne yàlla defal na ko yëpp yàlla may na ko yëpp su ko neexoon def ni Macky Sall su ko neexoon def ni Firawna su ko neexoon def ni ñi nga xamante ne tey jii nii tey yàlla may na leen pouvoir bu ndaw ñu koy jël di ko utiliser ci ay seen moromu nit mais mu am grandeur ne lii yàlla moo ko may du ci musa lor nit du musa taxaw di ko bàkkoo wala di ko ndamoo kon victoire bi nii du victoire kenn ku dul président Ousmane Sonko ñu koy jaajëfal bu baax a baax a baax may ñëwaat encore une fois ñun dañoo ñaan yàlla lii nga xamante ne mooy projet bi nii Pastef lu mu dee mu def 30 ans ci li nga xamante ne mooy pouvoir bi su tuutee ba tuuti ñun man loolu laay ñaan yàlla maanaam li nga xamante ne mooy projet bii nii li nga xamante ne mooy Pastef nekk lu mu dee minimum 30 ans ci pouvoir bi mais yéen ñëpp xam ngeen ni loolu lan lay laaj maanaam ñun pour gunge Bassirou ba mu def at yi nga xamante ne moom la war a def mandat yi mu war a def ci réew mi fii nii war a pare ñun ñu jox ki nga xamante ne mooy président Ousmane Sonko ci ñun la dépendre ñun patriotes yi mais si ñi nga xamante ne tey jii nii ñun ñooy gunge ki nga xamante ne mooy président Bassirou Diomaye Faye di ko ñaanal yan bi oyof trop ci moom parce que moom tamit jàmbaar dëgg la parti bi fii nii bëri na lu ñu fi def yàlla ak moom moomu xalaatam la ak léppam la mais lenn lañ war a xam mooy tey jàppale Bassirou Diomaye Faye ba mu def mandat yi mu fi war a def mooy jàppale ki nga xamante ne mooy président Ousmane Sonko jàppale Bassirou Diomaye Faye ba mu def fi li mu war a def mooy jàppale ki nga xamante ne mooy président Ousmane Sonko parce que nag ñun dañ ko amal bor ñun patriotes yi ñun sénégalais yi dañu amal bor ki nga xamante ne mooy président Ousmane Sonko tey man gis naa ñu bëri ñoo xamante ne bokkuñu Pastef gis naa sax ay noonam démb tey ñoom yéene woon nañ ki nga xamante ne tey jii nii yéene woon nañ ki nga xamante ne mooy président Ousmane Sonko li nga xamante ne tey mu nekk président bien vrai que xeex nañ ko mais gis nañ ne ñoom lu ñu xeex yëpp ndekete mu ngi nii
man gis naa ñu bëri ñoo xamante ne musuñu ànd ak moom maanaam dañ ko doon xeex aveuglement par haine lañ ko doon xeex man gis naa si ñoo xamante ne tey ba ñuy takkal ki nga xamante ne mooy président Bassirou Diomaye Faye ñoom seen xol tooy na parce que ñoom jàpp nañ ni am na maanaam problème de conscience la boo xamante ne ñoom jàpp nañ ni bokk nañ ci ñi nga xamante ne président Ousmane Sonko tey nekkul président. kon nag suñu wareef la ñun ñu gunge ki nga xamante ne mooy président Diomaye Faye ba mu falu def mandat yu mu war a def ñu jàppale ki nga xamante ne mooy bor bi nga xamante ne ñun amel nañ ko président Ousmane Sonko mooy def ko mu nekk moom tamit 6e président de la République du Sénégal ndax kii wër gor dëgg jàppal ki nga xamante ne mooy président Ousmane Sonko gor dëgg la man damay am kersa sax léegi di ko xool billaahi wallaahi tallaahi damay am kersa di xool ki nga xamante ne mooy président Ousmane Sonko liggéey bi nag mu ngi doog a door liggéey bi mu ngi doog a door fu mu nekk nii liggéey baa ngi doog a door de parce que gis nga fu mu nekk nii wax naa leen ko fi keroog ñëpp dañ taxaw duñu xool ñenn ñi bët bu ñuy xoolee xam nga mooy ban bët mooy bët bu fi Abdou Mbow taxawee woon bët bu fi Farba Ngom taxawee woon bët bu fi Ahmed Suzanne Camara taxawee woon maanaam lépp loo xamante ne ñun dañ ko doon dénoncer ci li nga xamante ne mooy anti système bi tey ñëpp a ngi taxaw duñu xool moo tax ñëpp ñoo xamante ne tey jege nañ ki nga xamante ne mooy président Bassirou Diomaye Faye war nañ moytu bu baax a baax a baax a baax parce que sénégalais yi ñu ngi ñuy xaar te duñ ñu may dara man wax naa leen ko Macky Sall dafa réussiroon lenn mooy fexe woon na moom ba presse bi moom li mu bëgg rek presse bi loolu la koy waxal Macky Sall moom réussiroon na loolu mais xam ngeen li nga xamante ne mooy Pastef ak ay principe am moom doxul ci loolu xam ngeen ne ñun suñu principe mayuñu ñuy jël xaalis di ko jox ay journalistes wala ak ñeneen pour ñu ñuy tàccu wala dañu wax lu neex yéen xam ngeen ne loolu àndul ak suñu principe suñu principe mayuñu ñuy corrompre ay chroniqueurs pour ñu ñuy waxal lu baax moo tax ma ne leen ñun ñooy am opposition bu gën a métti ba Sénégal amee ba léegi parce que ñun ñoo woote changement ñun ñoo woote ay principe moo tax ñun suñu nguur day métti parce que ni ñu koy waxatee kii yi ñooy bëri journalistes yi mooy alimentaire yi ñi nga xamante ne ñoom xaalis rek lañ gëm dañuy taxaw à côté ñi nga xamante ne suñuy noor lañ musuñu bëgg ñu réussir dañuy taxaw à côté ku ci nekk mu ngi taxaw à côté ñuy xool ay val lenn rek moo ci mën a génnee lenn rek mooy tax peuple bi jàppandiku bañ ñu woon ginnaaw mooy suñ ñu nekk ci li nga xamante ne moom la ñu doon woote mi ay valeur kese surtout nag ci wàllum justice parce que li ñu dund ci 12 ans yi métti na métti boo xamante ne sur plan yëpp peuple bi
ñaanatul yàlla di dundaat loolu noonu parce que dañ ko def 2011 2012 Macky Sall yéeg ñu ne jeex na 12 ans après ñu nekkaat di xeex lu ñu doon xeex démb loolu yàlla nañu ci yàlla musal